a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yéen mbokk yi suivre seen bii di Darou Rahmane TV ci seen émission bii di fàttaliku mag ñu baax ñi tey ñu indil leen kenn ci mag ñi ñu koy wax Serigne Mbacke Soxna mu doonoon kenn ci mag ñi doonoon jàmbaar ñu war a waxtaanee ci moom leen ci ak dundam ñu war ci ànd ak Serigne Abdou Khadir Mbacke bokk ci njaboot gi di borom xam-xam kon Serigne Abdou Khadir kon ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen ballaax te di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañu nekk surtout ci fukk fan yi nga xam ne ci lañuy toll di beral ak am nuyoo Darou Rahmane TV ci ëtt bi nga xam ne moom la ñu tudde fàttaliku mag ñu baax ña. jërëjëf sëñ Abdou Khadir ginnaaw bi ñu la fay nuyoo ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Mbacke Soxna suñ ko waxee nag côté waajuram bu góor ak ci côté waajuram bu jigéen bëggoon a xam tamit kañ la ganee àdduna ak fan la ganee àdduna. jërëjëf sëriñ bi Serigne Mbacke Soxna mi ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Mbacke Bawol ci diggante atum 1277 hijriya dëppoo 1851 ci gàddaay gi ci miladiya am ñu wax 1278 jàpp 1852 miladiya ñu ngi ko tudde nag maam Balla Aysa am na beneen nettali boo xam ne nag ñu ngi ko tudde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Serigne Mbacke Soxna nag waajuram góor maam Abdul Xaadir lañ koy wax maam Abdul Xaadir nag moo doonoon taw maam Balla Aysa radiyallahu anhum maam Balla Aysa maam Mahram moo ko jur maam Maram Habiballah Muhammadul Xayri Habiballah Muhammadul Kabir Xusmaan moomu moo jóge woon Fuuta ñëw fi mu jiwu Fuuta nag dañoo wax ne ku bari woon xam-xam la te bari woon alal lool waaye li ñuy wax benn baat boo xam ne doomu soxna dañ koy wax muy kañaan ñi defan ko iñaane ko lim am ba taxoon ñi def ko loolu ñuy wax nawtal ba mu jóge woon foofu ñëw Mbàkke moom mooy ki nga xam ne ci moom la ñuy tegtaloo ci ñi sanc Mbàkke ci askan wi maam Abdul Xaadir moomu nag mooy taaw maam Balla Aysa moo doon caatu maam Maram mooy ki nga xam ne moom la cedd yi royoon ca Ndula biñ ko rayee waajuram ba maam Balla Aysa wax ne suuf suñ royee Abdul Xaadir bëggutu fa di fa toog wala mu di ko gis ma taxoon moom mu gàddaay dem dëkk bu ñu wax ngay ci dëkk boobu moom it fa la ko pël yi raya moom it maam Abdul Xaadir moom yi nag di wajur Sëriñ Mbàkke Soxna am na ñu bokkal maam Balla Aysa ci ay jigéen ak ay góor ràññee nañ ci ñaari góor muy Sëriñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy wajuru sëriñ mag bi suñu yaakaar tey ëllëg ak ñu bokkal mooy waajuru ba tey moom maam Balla Aysa Sëriñ Mbacke Ibra mi nga xam ne mooy waajur Sëriñ Abiyu Mbacke imaam ak ñi bokkal ñëpp Sëriñ Mbacke Soxna moom yi nag nga xam ne moom lañ fàttaliku tey waajuru bu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Sekk doomi Masamba Maxtaar Mamour ma Sekk mooy noonu lañ ko def bokk ci askanu cekkeen muy askan woo xam ne wuy yàgg xam ci xam-xam ak diine ak ngor ak lislaam lañ muy askanu cekkeen woo nga xam ne ci la ndeyu am na it ab jigéen bu mu bokkal ñu ne ko wax Soxna Astu Mbàkke mooy waajur Sëriñ Moodu Xulle ñi nga xam ne ñoo nekk
xulle gi ci yoonu Njaaréem. kon buñ doon laaj sëriñ Mbàkke Soxna aw askanam fi mu bokk maanaam fii la bokk. soxna Seck moom nga xam ne mooy waajuram ginnaaw bi mu fi bàyyi ko ku ñu wax sëriñ Mbàkke Xari moo ko doon maam Balla la ki ma Abdul Xadar moom it doona nitu yàlla koo xam ne mooy ku ñu war fàttaliku la ndax dafa jige woon gànnaar dugg ci gaal gi ca la suuxi te dara war lu wattandiku ak jigéen bañ mu laal ko moo tax mu ci tabbi ci suux ci gaal gi. kon kooku de gis na kon ñii xam-xam ak ragal yàlla ak topp yàlla yàgg na ci ñoom. moom nag benn doon la fi bàyyi woon bu ñu wax sëriñ Mamar Soxna moom nag moo yaay waajuru sëriñ Muudu Moustapha ak Cheikh Amadou Amin Baara ñoo wàccu na ab liggéey ñoom leen denc na fii ci Touba. kon daal foofu la ñuy tënk ci askanu sëriñ Mbàkke Soxna ak juddoom. bëggoon nañoo xam tamit fan la jàngee ak ñan ak ñan ñoo ko jàngal akub tarbiyaam. waaw bi nga xamee ne nag dem na ba mata dal alxuraan wax nañ ne waajuram bu góor ma Abdul Xaadir moo ko dalal alxuraan mu jàng ko ba sori ci lool am na ñu wax sax ne ci loxoom la wartoo waaye ma Abdul Xaadir daa doon jëmm joo xam ne sëriñ Abibu Mbàkke radiyallahu anhu mooma nettali na ma ak man alxuraan dafa yéeme woon ba tax na bu mu guddi mosaana jot buy neefale alxuraan kaddu gi am kaddu ak neex gi mu neex baat ak man gi man alxuraan nga xam ne da koy jànge ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee doomi soxna yépp dañuy ñëw permis day xëtt ndax dañuy wut bëdd ngir di ko seetaan di diglu njàngin mi ngir rafeta ngir ak neexaayam. ma Abdul Xaadir moom di waajuram wax nañu moo ko daal alxuraan am nañu ne sax moo ko àggaleel waaye dafay teel a jóge bi mu fi jógee nag ñu bàyyeekoo ak sëriñ Mbàkke Ibrahima yi nga xam ne rakki waajuram ak waajuram ñoo bokk baay mooy waajur suñu Abibu moo la waxoon rakki ma Abdul Xaadir doon maam Balla mooy am caatam ci góor moo ko jàngal alxuraan ci ñi leen yenn nett yi ci moom la mottalee jàng fa xam-xam nekkoon it borom xam boo xam ne maanaam mu sàmmuloon mu géejuloon réalisation bi mooy ñoom mag ñi baax ñooñu te ñu bokkutoon ak ci suñ jamono tey yi nga xam ne ñu ëpp ci ñun dañuy jàng ngir di ko manifesté woo ak ngir di ci jamante woo maanaam di fitante ngir di ci puukare woo ñoom dañ doon jàng buñ jàngee ba noppi seen xam-xam dañ koy jëfe te loolu mooy xam-xam bi am njariñ xam-xam bi nga xam ne danga koo xam ba noppi di ko jëfee waaye xam-xam boo xam ne danga ko xam ba noppi di ko manifesté woo solo sa taxu ko bëri lool. moom wax nañ ne jëmmala joo xam ne maanaam bi mu jàngee ba xam lu war a xam ba noppi ni ko doomi soxna yi baaxoo defee dafa dem wut daara wut suuf di ca bay di dundal ay njabootam yi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel ñu nekkoon ñi nga xam ne ñoom la na àndal di jaamu yàlla di ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bi ñu lay wax réalisation daal maanaam mooy jàng ak jàngale ak bay mooy li nga xam ne moo la ëpp sa nga xam ne jëm la joo xam ne maanaam li ma ngi daan wax maanaam musta dundali du aw ñaqam te loolu la koy maye maanaam mooy nangoo liggéey loolu moom jamono la teel ñëpp xam nañ ko moom loolu. jërëjëf sëñ Abdou Khadir tontu yi am na solo lool. bëggoon nañoo xam tamit ay relation yi mu amoon ak ñi mu jamononteeloon rawatina ci yoonu murid. waaw digganteem ak ci ñi mu jamonoonteel mooy waajuram boobu xam ne mooy Sëriñ Mbàkke Ibra jaxasoo nañ lool. boroom saam it di magi ku baax ki jaxasoo nañ lool ba tudd na ko sax doom yoo xam ne moom la ko joxoon ginnaaw fi borom saam bàyyi ko sëriñ bi mag bi am ñu tànn ca daari borom saam ja di leen laaj la ci boole waale doomi sëriñ Mbàkke Soxna yooyu nga xam ne da ko tuddoon borom saam jox ko kon seen doole si amoon na doole lool. ku ñim jamonoonte ne sëriñ Mbàkke Buso fóori ji mag jooji wax nañ ne ñim gënoon jaxasool ci la bokk. te it doon yi bàjj na ma ndax Faati Balla ko jur Faati Balla ak Abdul Xaadir ñoo bokk waajur mu jigéen ak góor daañu ci ñëw
wax nañ ne sax sëriñ Mbàkke Buso jaxasoo gu mu jaxasoo sëriñ Mbàkke Soxna tax na bu daan kale sax nit danaan Mbàkke Soxna mais lu muy def nii ngir jaxasoo gu mu jaxasoo ñoom ñaar. ba tey it mag mu ñu wax sëriñ Daam Abdourahmane Lo doonoon doomi ndeyam wax nañ ne kum jaxasoo woon loolu la. sëriñ Masamba Mbàkke ñu caatum sëriñ Mor Anta Sali dégg naa ci mag mu nettali ne benn yoon dalee mës a dégg sëriñ Mbàkke Soxna maanaam mel na luy xaqtaay ndax wax nañ ne daa muuñ rek te boobu nee na sëriñ Masamba moo fa ñëw mooy am fu muy dem ba toll ak këram ne na fi jaar siyaa magam ju baax ji fekk ko mook sëriñ Mbàkke Buso ñu toog di waxtaan ñeen daa am na lu suñu Masamba wax astaghfirullah wala suñu bàggu si dama desee dégg nett ba ci lañ dégg suñu Mbàkke Soxna kàddoom xaw ji may na lu ree waaye nag ku jaxasoo woon ak sëriñ bu mag bi la suñu yaakaar tey ëllëg bàyyi woon ko xel lool ba sax ci ñu mbokkal askanu maama abi wala maam Balla Aysa xamuñ ci ku ko njëkk a tudde doom ndax ñaare bi doomam mooy sëriñ Ahmadou Mbàkke Absa sëriñ bu mag bi la ko tudde woon boobu sëriñ bi demagul ci géej gi kon seen jaxasoo yàgg na lool te jaxasoo it yëmut ci loolu li ëpp ci njabootu sëriñ Mbàkke Soxna muy ay soxnaam am na ci ñooñ sëriñ bi moo leen fa yóbbu ci biir waxtaan wi danañ ci dikk mu doyle woon sëñ bi lool wóolu ko lool yaakaar ko lool jébbal ko ak njabootam jébbal ko boppam te loolu yi yaakaar naa mënu si ko weesu ci nit ndax nit amul lu gën a rëy jëmmam boo xasee jël sa jëmm nag jox ko nit jël la nga yilif nga jox ko yaakaar naa loolu ak jàppeel ak doyloo ak yaakaar foofu la mën a yam ndax ki nga bokkal waajuru góor muy borom saam sëriñ Mbàkke Soxna tuddi na ko doom soxna jaare mi nga xam ne mooy waajuru ku baax ki sëriñ Mbàkke Soxna tuddi na ko doom muy soxna bu sa jax kon nit ki soo tuddee waajuru mu góor wu jigéen tuddee ki mu mbokkal waajuru góor ak jigéen kon kooka day mel ne fonkeel ak cofeel ak yaakaar na mënut a am lu gën a kawe loolu nga xam ne daan dégg naa ci bàyyi sëriñ Mbàkkeem suñu amoon mu nettali ne sëriñ Sam doomi sëriñ Mbàkke Soxna moo ko nettali mu ne daan def léeg-léeg dañuy def ba mu yàgg sëriñ Mbàkke dajale ñoom ñëpp ànd nañu dem njaareem fekk fa ku baax siyaare ko ba nee na siyaare bi mujj def sëriñ Amar Faat Gey Njaay mooy ki nga xam ne moo ci gënoon doon gone soriwul sax nee na ak jamono bi nga xam ne ci la fi sëriñ Mbàkke Soxna mi génn àdduna relation yoo xam ne maanaam seq nañ ko ak doyle gum doyle sëriñ bi ak yaakaar gum ko yaakaar tax na njabootu yi sëriñ Mbàkke Soxna yépp yi ci jigéen ca dem kër ci kanamu ku baax ki moo leen joxe tàmbalee ko ci soxna Faati Anta mi nga xam ne mooy taawam bu jigéen bi matee dem kër sëriñ bi moo ko jox sëriñ Ahmadu Xari Mbàkke ngeen koo xam sëriñ Moodu Xari Pofdi mu am fa sëriñ Miftaaxu Mbàkke ak sëriñ Ibrahima Jurul xam naa buñ agsee ca fañ war a leeral njaboot dañ ko leeral ginnaaw ba mu fa jógee it ba fa am liggéey matee sëriñ bi moo ko joxaat ku ñuy wax sëriñ Amar Samb kon ñoom ñaar seen diggante ab sëriñ ak taalibe la woon ndax nettali lañ ma ne ki nga xam ne mooy am caatam di soxna Daba Mbàkke bi mu ganee àdduna soxna Roqaya Mbàkke doomi sëriñ Mor Anta Sali dafa ñëw ci sëriñ Mbàkke Soxna ne ko dama bëggoon nga may ma tur yi ndax dañoo jaxasoo woon lool am na ñoo xam ne ab cër la ci kër sëriñ Mbàkke Soxna mooy soxna Faati Gey Njaay bi mu ko laajee sëriñ Mbàkke sëriñ Mbàkke ne ko ndigal li mi ngi ci
sëriñ bu mag bi moo joxe tur bi. sëriñ Mbàkke Soxna nee na bi mu demee ci ku baax ki na ko Faati Gay Njaay dafa am gone sëriñ bi daal di bind ci suuf Roqee Mbàkke daal di koy wërale waaye nag boo demee ne tuddi ko noonu nga xam ne xoolal foofu sëriñ Afi imaam bi ma ko doon nettali moom dajaa daanu jëli di ci wane maanaam ku baax ki xar baax yi nga xam ne moom la ko suñu borom di feeñal chaque jour ci diggante doomu aadama yi ndax soxna sax fi ñu nekk wute na lool mu ñëw di laaj aw tur mu ne ko ci ku baax ki la nekk mu dem ci ku baax ko joxe tur woowee loolu de xam nga ne baatin mënu ko féete kaw doomam ji ñu wax it sëñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ne ci ñi sëriñ Mbàkke Soxna mujj gis ci la bokk sëriñ bi moo joxe aw turam ñu tudd ko sëñ Daam Abdourahmane Lo kon ñim jamonoonte daal te jaxasoo ñoom bëri na lool waaye nag ku bàyyi woon sëriñ mag bi xel la woon te joxoon ko ab cër te fonkoon ko doy loo ko ci boppam lool ba tax na bi fi borom saam jigee sëriñ Maam Mor Soxna Jaara dafa delluwaat njaareem fekk fa ku baax ki ne ko maa ngi nii de ak njaboot gi bàyyi nañ lépp maa nga woon Mbàkke toog ci kanam borom saam ndax nekkal la fa waaye nag ginnaaw borom saam nekkatu fi yaa fi nekk maa ngi nii ak njaboot gi daal di fetluwaat la xasaayam foofee ci sëñ bi ci njaareem wax nañ ni it dugal ci loo xamante maanaam laaj bokk ci moom woon na Mbàkke ci digg atum Talsasin ci la moom Mbàkke loole Sëriñ Musaa Ka moo ko woy daal di wax ne moo Sëriñ Musaa Ka ci moom lañ sukkandikoo wax jooju yi nga xam ne da ko doon seere ci Sëriñ Mbàkke Soxna daa ne xadd naa ba xannu a Cheikhu Mbàkke Soxna xam sa siini na xumroo xat af naa wuutu na borom saam ginnaaw bi mu bàyyi ko ci atum Talsasin muy atum 1339 ci gàddaay gi ba Hamsasin muy atum 1345 hijriya ci la moo tax Sëriñ Musaa Ka waykat ma ko daan waxal xad naa ba anhu a Cheikhu Mbàkke Soxna xamsa sinina umroo xad af naa kon diggante boobu Sëriñ Mbàkke Soxna mooy ki nga xam ne moo yilifoon Mbàkke Bawol. waaw sëñ Abdou Khadir bëggoon na ñoo xam tamit njabootuk Sëriñ Mbàkke Soxna gi. waaw moom day ak njabootam bëriwul loolu waaye dafa barkeel ndax bu dee ci wàllu góor ñi mi ngi tawloo doom ju ñu wax Sëriñ Abdul Khadir ñu gën koo xam ci Sëriñ Abdou Dia Mbàkke borom Daaru Salaam Doyeli mu ko yàlla tawfeexaloon ci sëriñ bi mu bokkoon ci ñi nga xam ne fekkoon nañ ko gànnaar moo doonoon taw bu góor Sëriñ Ahmadou Mbàkke topp ca muy sëriñ mu ñenn ñi di ko wax Sëriñ Modou Absa mi nga xam ne moo jur soxna Aminti Mbàkke mi nga xam ne mooy waajur Sëriñ Ahibou Sa mi jiite ci jumaa Tuubaa ji ñetteelu doomam ñi di ko wax Sëriñ Mouhamadou Yónni Mbàkke mu tudd na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenteelu doomam tudd Sëriñ Ibrahima Mbàkke mu tudde ko Sëriñ Ibrahima Asa mi nga xam ne rakki waajuram ci ay loxoom la nekkoon ginnaaw waajuram ka ci topp di Sëriñ Ibrahima Dia mook Sëriñ Ibrahima Dia ñoo bokk mu tudde ko Maam Cerno Mbàkke borom Daaru Muxti ka ci toppaat di borom Saam mu tudde ko Sëriñ Maam Mor moom Soxna Jaara ka ci toppaat di Sëriñ Omar Mbàkke mu tudde ko Sëriñ Omar Mbàkke ka ci toppaat mu tudde ko Sëriñ Abdou Sakour ka ci toppaat mu tudde ko Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ka ci toppaat mu tudde ko Sëriñ Abdul Karim kon ñooñu ñooy njabootam yu góor bu dee ci njabootam yu jigéen nag mooy ñi tàmbaloon Soxna Faati Anta mooy ki ci mag moom ak ñëpp sax góor ñi jigéen Soxna Faati Anta moom la fa taawloo sëriñ bi yëkkati ko jox ko Sëriñ Moodu Xari foofu di mu am ci Sëriñ Mifta ak Sëriñ Ibrahima Jurul ak ñooñu bokkal Sëriñ Ibrahima Jurul moom mooy waajuru Sëriñ Fallu Mbàkke ak Sëriñ Gaawaan ak ñi ñu bokkal
soxna maa aw Mbàkke mi nga xam ne moo jur sëriñ Jil Mbay Longoor ak ñi ñu bokkal. ba tey it bi mu fa jógee ab liggéey mat fa sëriñ bi jox ko mag mu ñu wax sëriñ Omar Samb ca Njàmbur mu am fa sëriñ Abdul Majid Samb mu baax moomu ñëpp xamoon te mu dëkkoon gaar bu ndaw di wajur sëriñ Cheikh Samb ak ñu bokkal. ànd na mag mu ñu wax ba tey it mooy wajuru soxna Mbenn Mbàkke mi nga xam ne moom lañu joxoon sëriñ Mor As Jaxate sëriñ bu mag moo ko joxoon moom it moom fa ay njaboot moo jur soxna Mbàkke Touré mi nga xam ne mooy wajuru sëriñ Modou Mamoun Mbay mi jur sëriñ Jil Mbay Longoor ba tey ak sëriñ Xaadim Mbay mi ñëpp xam di borom xam-xam ak soxna Xari Mbay ñu bokkal. niki noonu it ba tey moom moo jur soxna Anta Touré mi wajuru soxna Mbeen ak soxna May ak soxna Xadi ak soxna Amija. ba tey it moom sëriñ Mbàkke soxna mooy wajuru soxna Xari Ja mi bokk sëriñ Abdou Dia wajuru jigéen soxna Xari Ja moom yi sëriñ bu mag bi moo ko yëkkati woon jox ko sëriñ Ibrahima Bousso. loolu sax xiste bi yéeme da ci am ndax keroog bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi koy jox sëriñ Ibrahima te foofu sëriñ Fall ba ñëw bi mu ñaanalee soxna ba noppi mu wax sëriñ Fall na ko yital ma ko seen yaay Ibrahima. ba mu jógee bay dem sax wax nañ ne sëriñ bi dafa woo soxna si ba mu ñëw mu am lu ma ko dee na ko mën a yow ba ëllëg foofu laa ci yem. waaye moom mooy ba tey sëriñ bi moo ko jox sëriñ Ibrahima Bousso mu am fa sëriñ Modou Bousso mi nga xam ne mooy waajuru soxna Faati Xadi Bousso mi ñu joxoon sëriñ Abdoulaye Bousso moom sëriñ Modou Farmatam sëriñ Afe mu am fa sëriñ Afe Mbàkke. ba tey it ginnaaw ba moom la joxoon sëriñ Njóogu Mbàkke mu am sëriñ Babacar Mbàkke soxna maam ay Mbàkke. moo jur ba tey moom soxna Xadi Ja soxna Faati Bousso mi ñu joxoon sëriñ Maram Bousso mu am ci sëriñ Ahmadou Maram mooy waajuru sëriñ Abdou Xarija Bousso ak soxna Awa Bousso moom sëriñ Modou Mbàkke mi waajuru sëriñ Cheikh Guédé ak ñi mbokkal sëriñ Ahmadou Bousso ak sëriñ Modou Bousso ak sëriñ Yaxya Bousso ñooy njabootu soxna Xarija lañ. ba tey it moo jur soxna Bousso Dia yi nga xam ne moom sëriñ Abdou Dia moom ñoo bokk ndey soxna Bousso Dia moom la ko baax ki joxoon moom it sëriñ Mor soxna mi nga xam ne mooy taw borom saam mu jur muy waajuru sëriñ Basiir Mor ñu waajur sëriñ Xaadim ak ñu bokkal. ba tey soxna Bousso Dia mooy waajuru sëriñ Mamor Pakala mi juru sëriñ Talla Mbàkke ak sëriñ Abdoulaye Pakala ñoom ak ñu bokkal. ba tey it mooy waajuru sëriñ Baara Mbàkke mi nga xam ne moo fi mujj ci ak njabootam mi waajuru sëriñ Ahmadou Mbàkke ak ñu bokkal. ginnaaw ba fa ab liggéey matee sëriñ Modou Moustapha ci jamono la mu yëkkati ko teg ko ci loxo sëriñ Baara Khourédia moom borom saam mu am fa sëriñ Modou Mbàkke mu jur sëriñ Modou Habib ak sëriñ Abdou Khadir ak sëriñ Cheikh ba ñu bokkal ñëpp te ñoo njabootu soxna Bousso Dia. ñu ki noonu ba tey it mooy wajuru maam soxna Mbàkke mi nga xam ne sëriñ mag bi ca gànnaar am ñu wax Jolof ca la joxoon ndigal sëriñ Mbàkke soxna na ko joxal ma ko sëriñ Ibra Fari mu jur fa sëriñ Modou Ibra ak sëriñ Mamadou ak sëriñ Abdou Salaam ak soxna Jotu Mbàkke ak soxna Daba ak soxna Roqee ak ñiñ bokkal. damay bañ temps bi di mat waxtu te yëfi du àgg. ba tey it soxna Faati Absa ñu joxoon ko sëriñ ma fari Njaay mu jur sëriñ Murtala ak soxna Géwél ñiñ bokkal. soxna Astu Mbàkke it ni ki noonu sëriñ bi joxoon ko mag moo ñu wax sëriñ ma Samba Kanni Bousso mu am soxna mooy Bousso ginnaaw ba mu fa jógee it sëriñ Mamar Mbay Siise yoroon na ko. niki noonu it mag mu ñu wax soxna Faati Yónni ci njabootam la kooku it moom li yéeme da ca am ku ñu wax sëriñ Cheikh Ndiaye Xari Bousso moom ko nettali nekkoon ilimaani kër Sëriñ Abdou Khadar ñaan dafa am bis sëriñ Fallu ak sëriñ Mbàkke Kanni ànd bi ñëwee ba tolloog ndaam ci ak mboy noonu ñeen ñi bokk nekk ci aw fas neen am lu jekk-jekk na poy mat dugg ci biir mboy nee na sëriñ Fall daana ne yaay Mbàkke ku bëri war ma la ndax xam nga li dugg fii lu mu doon mu ne ko li da xanaa ndax day aw rab mu ne boo ko rayee day ray doy mbaay Mbàkke soxna te ngaa ñëw ma
mooy la ko soxna ndax sëñ Mbàkke soxna ni yaay suñu Mbàkke Kanni bindee ba doon mag ba mat a dem kër sëriñ mag bi joxe ndigal nañ ko jox sëriñ Mbàkke Kanni fekk sëriñ Cheikh Ndiaye da ciy yéem moom it xar baaxi Cheikh Mouhamadou Fadil yi nga xam suñu borom jagleel na ko ci waajur boobu mooy mu jur fa Baye Sëriñ Bousso ak soxna maam Bousso bi nga xam ne moom la joxoon sëriñ Fallou mu jur maam sëriñ Mbàkke ginnaaw ba ñu jox ko sëriñ Mouhamadou Moutada mu jur fa sëriñ Maamu nag sëriñ Moussa ñi ñu bokkal niki noonu it sëriñ Adi Bousso Bilal mi nodd ci jumaa ji mooy waajuram ba tey it soxna Ummi Mbàkke mi ñu joxoon sëriñ Modou Xaban Dumbe mooy waajuram moom sëriñ Abdou Ummi ginnaaw ba sëriñ Modou Moussa jox sëriñ Mbàkke soxna an moom sëriñ Mbàkke Kajoor mu am fa sëriñ Basiru sëriñ Mahamadoon ak soxna Ñëw Mbàkke muy waajur si Murtada Abdul Karam ba tey it mooy waajuru ba moom soxna Xadi Mbàkke ñu gën koo xam soxna Jëtu Mbàkke mi nga xam ne moom la joxoon maam xaas sëriñ Afiya mu jur sëriñ Cheikh ak soxna Faati Xaas mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Mamour Tubaatul ak ñi mbokkal ak soxna Ami Xaas mi ñu joxoon Cheikh Mamadou Fadil mu waajur sëriñ Abdoulaye Tahir Mbàkke ba tey it niki noonu mooy waajuru soxna Ami Mbàkke mi nga xam ne moom la joxoon sëriñ Maam Balla Mbàkke Mesra moom borom saam muy waajur sëriñ Basiru ba tey niki noonu mooy waajuru soxna Roqaya Daba mi nga xam ne moo fi mujj jóge bu yàggul doonoon am caatam moom bi mu mati dem kër ci jamono sëriñ Modou Moustapha la moom moo ko yëkkati jox ko sëriñ Modou Gelongal su fekkee ne daal amuñ leen lu ñu fàtte lii moom bokk na ci ak njabootam. jërëjëf sëñ Abdou Khader bëggoon nañ nga leeral ñu sëriñ Mbàkke Soxna nan la meloon ngir ñi nga xam ne mësuñu koo gis ak kañ la génn àdduna bëggoon nañ tamit nga ñëwal ñu ci ay jikkoom ak lan la ci ndaw ñi mën a jànge ba jëriñu ci rawatina jamono ji. waaw moom day ay jikko moom jikko yi mooy yi nga xam ne moom la lislaam taamu ci ab julit sëriñ bu mag bi taamu ko ci murid sadiq ndax bokk na ci ay jikko moom day ku nangoo jaamu yàlla te jikko ji rafet jaamu yàlla amul ko ci fete kaw digg naa ci mag mu ñu wax sëriñ Mamour Say moom suñu ulfari mu ne sëriñ Mbàkke Soxna mosta jullee waxtu juróom ci lu dul jàkk te loolu yi bokk na ci li ñuy doyee ab jullit rawatina ab murit bokk na ci ay meloom jëmm la joo xam ne ku dëddoon yàlla lool ba tax na waykat mag boobee nga xam ne moo doonoon taalifkat bu mag ba di sëriñ Moussa Ka joxe na ci benn way woo xam ne misaal la ci nga xam ne muy lu am njëriñ loo xam ne ñun ñëpp war nañ jamono bu ci nekk ñii di ci jàngat nga xam ne sëriñ Moussa Ka dafa wax ne wa huwa cheikhun saahidun xalimun wa saamitun wa naasihun karimun doon melal jikkoy sëriñ Mbàkke Soxna daal di wax ne moom de ku dëdd woon adduna la te dëdd adduna nekk jikko joo xam ne jikko la ji ñuy taamu ci doomu aadama moom mu dëddoon dëdd addu goo xam ne nekkul nag loo xam ne lu mu doon def ci jëmmam ci kawam rek la waaye da ko dundul bu baax a baax te dëddu àddina mooy mu nekk nit koo xam ne du def lu amul njariñ loolu ku ko defoon la nekkoon it ku lewet te lewet bokk ci jikko yi nga xam ne dañ ko tàmbali ci gaa yu baax yi inna Ibrahima la awwaahun alim nekkoon it jëmm joo xam ne maanaam ku noppi la te noppi bokk ci jikko yi nga xam ne dañ koy taamu ci doomu adama ndax léeg-léeg ngay dégg ñu naan law kaana al-kalaamu fidda la kaana ash-shukuur zahab bu wax nekkoon xaalis noppi doon urus kon da nga ci dégg ne kon noppi am na njariñ nekkoon it jëmm joo xam ne maanaam ku tedd la woon kon Serigne Moussa Ka woy woowu nga xam ne rek tënk na ci jikko Serigne Mbàkke Soxna rek doy na sëkk ci ab jàngat ci ñi ne xàmme ne maanaam
sëñ Mbàkke Soxna ci góor yàlla la woon nga xam ne day bokk ci ay boo suñ borom doon naan minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullah ila axirihi kon loolu mën nañ cee jàngate ci melukaani sëriñ Mbàkke Soxna ndee mel na nag nataalam moom mel na njaboot gi ñu ngi ko doon gës waaye mel na yombut waaye daal ci tënk maanaam nekkutoon ku njoolool nekkutoon ku gàtt dafa digg doomu woon nekkoon nit ku wegu lool waaw loolu moom wax nañ ne noonu la meloon ak dëddoom àdduna it moom sëriñ Mbàkke Soxna mi ngi génn àdduna ci dëkk bu ñu wax Mbàkke ci atum xaama xamsasin ci la fa jóge fukki fan ak juróom ci weeru muharram ci guddig dibéer waykat bu mag ba Cheikh Moussa Ka wax na ko wa maata xaama xamsasin hunaaka fii laylatil ahdi ila maswaka la Cheikh Moussa Ka wax ne guddig dibéer ci la fa sëriñ Mbàkke Soxna jóge ci atum xamsasin nga xam ne mooy toll ci hijriya 1345 ci atum gàddaay gi di dëppoo 1926 ci atum miladi kon loolu bi mu fi jógee it ci Mbàkke Bawol ñu wax ko sëriñ bi dafa wax ne nañ ko wax Mbàkke Buso sëriñ Mbàkke Buso moo ko taxawee jébbal ko boroomam sëriñ bi wax ne nañ ko yóbbu ci wetu borom saam moo joxe ndigal ñu yóbbu ko Mbàkke ci wetu borom saam ñu denc ko fa kon jëmm jooju daal mooy sëriñ Mbàkke Soxna ci génn kàddunaam waaw liñ ci mën a jàngate bëri na loolu waaye comme waxtu bi dafa gàtt ci suñ jamono ji maanaam jiñ toll nii maanaam mooy ñi tënku ci ndigal xam ne ndigal rek mooy ndigal maanaam nangu kilifteef suñ nangu kilifteef rek lépp luñ bëgg dañ ko naam te jikko ji ma gën a neex ci sëriñ Mbàkke Soxna mooy wax ji li muy gudd lépp ak li muy bëri lépp kon nangu kilifteef la ndax nangu kilifteef moo war la mu bàyyi boppam sëñ Mbàkke Iro bala war def ci moom mu def ko ci borom saam mi ko magoon mu bàyyi ko ak boppam sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi nga xam ne moom la yàlla def muy jantub asamaan moom la yàlla def ni mu ko soobee te sëriñ Mbàkke Soxna féetoon ak mag bi ñëwee it sëriñ Mbàkke Soxna am la ko suñu borom may ci sëriñ bi da ko bàyyi ak moom topp ci ginnaawam nga xam ne kon man saa wax lim am lépp ci toppe ci lu ko jëlee kon ñun liñ ci war a jàngate maanaam mooy ñi nangoo toppe te xam ne kuy toppe rek lu rot yaa koy for waaye ku nanguwut toppe doo for dara te jamono yàqu na yàqu goo xam ne ñun ñëpp war nañu góorgóorlu misaal mi ma ci joxe rek ci soxna Roqee bi mu gënee àdduna rek loolu doon yi sëkk topp ga mu topp ndigal nangoo jëfee ndigal ak nangoo toppe moo tax soxna Roqee la mu bëggoon am na ko sëriñ Mbàkke la mu bëggoon am na ko ndax soxna Roqee bëggoon na mu tudde ko sëriñ Mbàkke bëggoon na koo tudde te ñi mu wuute joxe tur wi ndax am na kilifa muy sëriñ mag bi ba mu demee ci sëriñ mag ba xam li ne ci ñoom ñaar ñëpp mu def ko jëf na ko ci mbirum baatin loole kon toppe moo ko may loola su nu ngu wutoon toppe kon du ko am kon nag ñun surtout ñun ndaw ñi dañ caa war a jàngete bu baax a baax te loola njabootam de doon nañ ci góorgóorlu baax seen kam lay kattan xista bi nga xam ne moom laa ci daaneel foofu kenn ci ay doomam muy doomi sëriñ Mbàkke Soxna yi dafa mas a am ko am gone ci waa këram bi ñëwee wax ko Cheikh Mahamadou Fadil jamono Cheikh Mahamadou Fadil na ko diw de dafa am gone bi mu ko waxee loola Cheikh Mahamadou Fadil na ko boo demee tudd ko sama baay bu baax ba te gore jëmm jooje doomi sëñ Mbàkke Soxna daan tekk ndax kooku ab taawam da ko tudd sëriñ mag bi kooku ndax daa jàpp ne ku baax ki sëriñ mag bi lay wax te ñëw ko wax ne joxoon nga ko tur koo xam ne ku mag la mu daan ko Baay Mbàkke Soxna laa wax Cheikh Mahamadou Fadil wax ko boo dem tudd ko sama baay bu baax bu gore ba daanaka képp ku ñuy tudd di ko tuddee daanaka astaxfirullah daanaka moom de ab cëram ëllëg lay feeñ képp ku ñuy tudd di ko tudd war ngaa góorgóorlu baax a baax kon nag ñëpp war a góorgóorlu waaye ñun ñi nga xam ne dañoo askanoo ci moom ñu ñuy tudd di ko tudd wala ñu ko tudd di ñu tudd ñun ñu war a gën a góorgóorlu woon baax a baax te lañ ñu xam woon muy ngor muy li ñuy wax xurriya
am sa liberté loolu dara mënu ko may nag lu dul jàng ba dañ ci ak réer nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey tey doyloo li nga xam loolu moom bokk na ci li nga xam ne maa ngi koy dénk sa bopp di ko fàttali ñi nga xam ne sañ naa leen la fàttali. jërëjëf sëñ Abdou Khader waxtaan wi am na solo lool tontu yi leer na ñu ngi ñaan suñu borom gën a dolli xam-xam bi bu baax kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi la doon seetaan. jërëjëf sëriñ bi xanaa di sant ñëpp waaye di baral ak cant ak ngërëm ci émission bi nga xam ne ñu ngi ko tudd li fàttaliku mag ñu baax ña te Daaru Rahman TV di ko def di leen ñaanal ci baaxu sëriñ bi ñi nga xam ne suñu borom jagleel na ko loo xam ne niiwaan ko ko jagleel bu ko defee yéen mu jagleel seen site bi ngeen àgg foo ngeen fëgguwut ba lépp li ngeen ci séenu rek ak lépp li ngeen ci yóotu ak lépp li ngeen ci bëgg rek saa borom dafa leen ko te ngeen jariñoo def boobee ñoo ngi leen ko ñaan bu baax di leen sant di leen gërëm bu baax a baax di ñaanal suñu borom bi subhanahu wa taala ndofeel boole ñu defal tawfiq ay taysir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñu doon teewlu seen émission bii di fàttaliku mag ñu baax ñi ci seen chaîne bii di Darou Rahmane TV ñu ngi leen di jox dig daje ci seen beneen émission incha allah. سادة أم